jaxas gi Grégoire lay bëreel. moo daanoon Grégoire wax na Ousmane Toucouleur wax na. moom adversaire de taille la am na. aja Ousmane Toucouleur waxul. ok Jëlaani Puy moo koy andi. Lamine damay si digg bi. ziar naa la. maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaw di nuyu ñu fi nekk ñëpp. rawatina waa ñaar tali bu ñu la nuyu bu baax a baax a baax. di nuyu suñu mbokk yi sama mbokk mbëri bu baax a baax a baax. di woo ñëpp di leen ne ñaxas gi am na combat le 2 mai incha allah ñu ngi ciy woo ñëpp di nuyu jiital nuyoo bi waa kër El Hadj Mansour Mbaye El Hadj Bekay Mbaye bu baax a baax. yaa ngi bëre ko mën a yenu. ah man ndaama la man nit du ma yenn man ndaama la dama Lamine man damaa jàngee kebaaru booy bambara bëre waaw man dama mën a bëre macha allah incha allah. lan nga dig sénégalais de la diaspora bi nga xamante ni ñu ngi waaj bés bi war a ñëw incha allah le 2. waaw dañuy profité di woo diaspora bi yëpp waaw su waa Grand Dakar suñu yitee képp ku nekk diaspora bi nekk France wala nga nekk Espagne wala nga nekk États-Unis ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax nga ñëw soutenir ñu bu baax a baax. sa adversaire ngi nii wane nañ ko sax. ok waaw sama adversaire gis naa ko maa ngi koy jàng maa ngi si bu baax a baax a baax di profité di woo sama boy Jonwaar yi nekk Espagne ak waa ñi nekk Espagne ak Belgique ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax waa Jonwaar ñoo jàpp si combat bi. waaw ak waa Italie waa Grand Dakar yi nekk Italie ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. jërëjëf kon rendez-vous le 2 mai incha allah. combat bi dañ ciy woo gaa yëpp waaw di woo gaa yi ñu doon jàppale ñu ñëw jàppale doole ñu jox ñu attaque poste ñu mun a dem incha allah dans sa waa ñëwaat. incha allah jaajëf waay. kon daan ci yow jaajëf dafa am élément boo xamante ne nii ki muy bëreel moom daf ko def depuis Europe dañ ko bëgg ñu seetaan ko. ok aja Karajo ñu dem ñëwaat. Niakas, le 2 mai au dojo de Paris, je vais te casser en deux. T'es foutu, mon gars. Venez nous voir au dojo de Paris le 2 mai. Niakas, le 2 mai au dojo de Paris, je vais te casser en deux. salaamaaleykum maa ngi nuyu waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonante bi di sant suñu ñaari waajur di sant waa Le Havre di sant waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane Yaraax Dieuppeul waa Ngor di sant ñëpp di gërëm ñëpp waa di wax Bou Siteu woon naa la ñetti yoon incha allah yal na la yàlla teg si yoonu jàmm indi la si jàmm nga ñëw ma dal la ci jàmm incha allahu rabi mais la yóbbante nga dem ak moom incha allah di gërëm ñëpp ma xamal la bés bi bii du yooyu de xam fi nga ko teg nag man cubalo pire la yëri maayo la mo yarani deɓele mo paccani bala maji ngaari maayo tanum jaltaɓe ma xamal la amul ay Toucouleur de fii xut bi la wala tey di nga dem Lamine man sama bët tegu ma ko si Ousmane Toucouleur xam nga fan laa teg sama bët ci ay Gris 2 yi xoolal damaa bëgg Canada bi xoolal ay bës Canada bi jox ma Gris 2 ma yéen ko ba ci kaw dur suuf merci waaw merci jaajëf macha allah kooku mooy ki nga xamante ne mooy Bou Siteu dañuy dem dugal keneen ki Qualify 2 mooy bëre Qualify 2 moom un lutteur français mooy adversaire am cartouche waaw cartouche bi fi nekkoon benn waaw aca Qualify 2 ñëwal dugal ko waaw aja ñu dem signature mbokk yi kooku mooy Qualify numéro 2 moo war a bëre ak cartouche Lamine Seck moo war a bëre ak cartouche bu écrit bi
écrit fekkee ma ci boole fekkee ma ci boole. Cartouche bu Parcelles. Coly maa ngi lay ziar bu baax a baax. Momo Ngom di leen maa ngi lay fay di la delloo ziar bu wér. waaw doo xool foofu. waaw message ba doo xool. daa message boo xool. waaw lan moo la ko envoyé Cartouche. sama gars yi ma ko envoyé pour ma jox la ko. lan ngay wax Cartouche lan ngay wax les Sénégalais de la diaspora. waaw bisimilah auzubillah na wala la jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Mame Cheikh Fall Cartouche ama leen la ma koy wax mu koy nuyu di ko ziar rek di ko ñaanal jàmm. est-ce que xam nga ne Cartouche bi mu jógee fi ba léegi mu ngi entraîné. waaw nice man ndaw laa ko wax maa ngi fi liggéey ànd ak sama waa ji non nice. léegi lan nga koy wax. dama di ko ñaanal jàmm rek ñaanal sama bopp jàmm jour yi fii wax xaju fi waaw loolu laa koy wax man loolu laa koy di woo sama booy ne diaspora bi yëpp ba boo caaree bu jaar si gaal yi ak ku jaar si vol normal maa ngi lay woo si lamb ji nga nekk Italie extérieur ñëpp daal bàyyi amul kenn. léegi noo fas yéene bëri ak moom. waaw lamb rek comme li sa waay wax grand bi rek bëri loo ko ba mu bàyyi ba mu bàyyi. léegi culture ku wax ki. Caatu Yoff Ralf lay bëleel Ralf. Caatu Yoff Ralf lay bëleel Ralf. jërëjëf dañ lay fekk ci suuf si sax. lenge la génn la HBK xam nga société boobu. mais Beuz. lenge ma Beuz maa ngi ñëw si ñoom léegi. Caatu Yoff ki mu mujjee xeexal sa ponk ko waroon booleel. non non xeexuñoo ak moom de. mu jël revanche xeexuñoo ak moom ñoo bañ. Ralph Suisse la nekk. Ralph lay Jeylaani moo koy indi. ki muy bëreel Jeylaani puy lay àndal. Suisse lay bàyyi ko ñëw foofu ci Paris. incha allah aja Caatu Yoff. waaw maa ngi sant yàlla bu baax am julli si yoon bi sant samay ñaari waajur bu baax man lii neexuma de dëgg yàlla su ma soñoon Sénégal laay am xoolal ki may bëreel. yow ki nga bëre yaa ko man. mais Sénégal laa waroon am quoi dëgg yàlla lii neexuma xam nga. man. yow lii la naqari ñoom ñoo la ko teg de nit ñu weex ñi. non italien laa doon bëreel loolu ki mbokk si loolu lii bëri simple la sunu loo xam ne ñoo ko moom sunu liggéey la comprendre kon su ma soñoon damay am loo xam ne moo gën a dis lii quoi. maanaam da nga bëgg wax ne yow lii du combat. yàlla baax na incha allah du MMA du kickboxing bëri simple la comprendre loo xamante ne ñun kenn daaxuñu ko si dëkk bi. dañu nekk ci ay club ñoom dañu nekk ci ay club nekk ak Jeylaani Puy comme sénégalais nga bëgg sénégalais moo koy andi sénégalais moo ko jàngal bëri aussi. man si dëkku tefes laa juddoo damay génn jàkkaarloo gi suuf laa yoroo dama bëree ba toll nii nekkuma si benn écurie nekkuma si benn école xam nga dëkku tefes laa dëkk ma sañoon day gën a diis quoi dëgg yàlla. kon daal jàpp nga ni li nga moom kenn mënu la ci nax. bëri simple. waaw waaye kenn du ma seen nax rek kenn mënu la seen nax mooy loolu. incha allah waaw. léegi lan nga wax lébu yi. waaw lébu yi di leen woo rek xam nga képp koo xamante ne si gaal yi nga jaar rek xam nga ñun yàlla dañu nattoo ñuy clandestin ji ñu bari suñuy kapar la ñu duggee Espagne comprendre nga ñu ngi leen woo xam nga ñu ñëw jàppale ñu si France bi comprendre nga képp koo xam ne lébu nga rek ñu ngi la siy woo danañ indi culture lébu incha allah rabbi soow su ma nee dem joow dem yëpp dañ koy yóbbu incha allah rabbi xam nga pour bégal suñuy fans yi nekk foofu comprendre nga am naa fay mbokk yu bëri am fay xarit maa ngi leen siy woo bu baax a baax incha allah rabbi waaw damay woo nag comprendre di nuyu samay gars yi ñi may jàppale comprendre di nuyu suma papa Assane Taw bu baax a baax di nuyu Imnu di nuyu Saba Ba Woy Alsaan comprendre nga waa Gabar gi di nuyu seen laay transitaire maa ngi koy nuyu bu baax monsieur le maire Modou Gueye xam nga monsieur le maire Baye Seydi Laay xam nga di nuyu Baye Seydi Laay transitaire bu baax a baax ñoom Bili maa ngi lay bëgg bu baax Bili Thiam Koppa xam nga Thiam de nuyu samay famille yëpp du nuyu Père Maodo Ndiaye Mboro xam nga tey dafa doon def ay jàng fa laa waroon dem mais signature yi moo tax dew ma du nuyu ay doomam bi yëpp
di nuyu samay fans yëpp di nuyu xam nga mafia bërdo bi ñoom alu mafia bërdo bi maa ngi nuyu gaa yëpp di nuyu gaa yëpp comprendre di nuyu sama famille yi nekk Espagne yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax comprendre di nuyu Serigne Saliou borom pare maa ngi lay bégg bu baax Pam Mbay sa baax doom ndey xam nga borom yaraax maa Moussa Ndoye ñoo ko bokk suñu pro la ñu ngi lay nuyu bu baax a baax xam nga di la siyaar di nuyu suñu papa yi nekk fii yëpp xam nga di nuyu bës di ki ñaanal jàmm bu dëgg yàlla bi mu ñëwee ba si làmb ba léegi wàññiwul dafa yokk comprendre ñun namoon nañ léegi am koo xam te ne day yóbbu làmb dañuy yóbbu ay Mali wala ay Maroc comprendre mais deful loolu Europe la ñuy yóbbu comprendre ñu ngi ko siy ñaanal bu baax di ko ñaanal yàlla sàmm ko nag temps yi wax yu bëri na si moom te yàlla ko yàlla sàmm ak Baye Ndiaye comprendre di ko nuyu bu baax a baax. macha allah jaajëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax ba Lamine Seck dañuy dugal mbër mu mag mi nag Badou Sylla champion bi nga xamante ni moo bàyyi ko Medina. Chéri Ndeye Binta Faye ngi noonu doomu Ndeye Moussa Faye lenga ma la sol waaw lenga ma la sol Pape Siri Fall ziar naa la Lamine maa ngi lay fay di nuyu ñu nekk ci salle bi ñëpp di nuyu Cheikh Mbodj ak Mbaytiir bi ma àndal di nuyu Beuz di ko sant di ko gërëm di nuyu Baye Ndiaye di nuyu ñu fi toog ñëpp. ñaata combat nga bëreegum yow. waaw bii mooy sama premier combat première victoire. ah bëreegoo ni première victoire. ki may bëreel dama ko mën ndax ki ñu joxoon sama avance. da ko téye boo xolam seet lu mu delloo ko. waaw xam na boppam mu ngi dégg. dafa téye avance yi ba xolam seet xam nga nag dañ mosoon bëre. ma am fu ma jaar ak moom. Badou Sylla Mara booy banlieue la de. non Mara xam naa ne maa ko mën dafa sauvé si bés bi. dafa jël avance su jàmbur. Badou Sylla xam naa Mara de. moo tax dinaa ko daan jël lu jàmbur. non parewul dafa sauvé si bés bi dafa jël avance su jàmbur. moo tax dama koy daan jël lu jàmbur. incha allah. ah koy daane. Badou Sylla da ngay xalaat noo koy daane dama koy yenu. da nga koy yenu. waaw parce que ki moo moon jël bi yenu la woon moo tax moom dama koy yenu waaw. tànk yi am na dara. ah naanam. Badou ngi dem din kay. Badou ngi yëg din. diñ laa jóge sax entraînement laa jóge ñëw. ñaari séance ngay def par jour. instant maa ngi def 2. 2. combat bi kañ la taxaw. combat bi man daal taxaw na bu yàgg ci man. waaw waaw mais problème mu adversaire laa amoon. boobu ba léegi yaa ngi def 2 séances. boobu ba tey maa ngi def 2 séances. waaw. lan ngay wax Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi lay xaar am nañu mbégte tamit accueillir. waaw man xam naa ne bés ba moom amul benn mbër buy nekk fii bu ma fa yëpp mbooloo incha allahu rabbi xam naa sama bopp foofu peese naa sama bopp foofu xam naa li ma fa am. xam naa liy jóge France Italie Espagne Angleterre fépp fu waay nekk ci Europe xam naa ne kenn du ma fa ëpp mbooloo incha allahu rabbi maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw bu ñu ñëwee incha allahu rabbi naa leen bëggal dinañ kontaan bu baax a baax a baax a baax. ku mënul ñëw nga jënd sa code. waaw ku mënul ñëw na jënd code boo jëndee code dinaa la bëggal di nga kontaan incha allahu rabbi Lamine di gërëm ñëpp nag di woo madame la maire de la commune de Médina di woo l'infatigable Bada Ndiaye Ibrahima Daouda Diallo di woo Lamp Fall maa ngi woo ñëpp kulim Dioum Fourmous Mendy bu l'international Boubacar Fall waaw kulim nag Dioum moo tax mais maa ngi woo ñëpp bu baax a baax a baax di nuyu sama boy waa Médina ñoom ñëpp jaw ko cop bàyyiwuma kenn merci. jaajëf kan moo toog Modou. léegi nag day dem ci Abu Ndiassé tarkindaa bu njool bi aca Ndiassé. Kok Abi Ndiassé ki muy bëreel mi ngi bokk ci fédération française de lutte. kon moom tamit ci tubaab bi lay jël. un grand champion français lay bëreel. yaa ko dégg Abou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Alaaji Lamine maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi santaat sama ñaari waajur bu baax santaat sama ñaari waajur bu baax. waaw bëgg a dem rek am na ndam li di ñaanal si ta ndam ak qualifié ak man incha allah si kàttanu yàlla quoi. ki nga bëre xamoo ko. non xaw ma ko nag xaw ma ko gisaguma ko. mais risque yi nga jël noonu est-ce que xamoo ko. non amul risque dañuy dem bëre man ci sénégalais yi laa bëgg di bëreel mais lii la yàlla def Beuz maa ngi bëgg mu jox ma beneen combat
waaw Baye Ndiaye tamit mu ngi may wax combat waaw bëgg naa trop daal bëri mooy sama métier waaw. léegi initiative bi lan nga ci wax. waaw kontaan rek kontaan parce que lii yombul xam nga ñu ngi félicité Beuz ak Eric Fafa di félicité Baye Ndiaye parce que lii rek mooy làmb nii kese la waaw di maa ngi sant Amar borom Thiaré Azur borom Dakar Sacré-Cœur ak Fallou xaritam di bëgg ñëpp di woo diaspora bi yëpp képp kuy Darkinda ñu ngi lay woo ci bis bi xam nga di woo supporteru Darkinda yëpp daal maanaam si ngàttal li ñu namoon ci yëpp dañu ko gis. incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla di ngeen gis bëre di ngeen gis waaw lépp incha allah. ate Lamine yaa baax. jaajëf waay. Momo Ngom dañuy dugal Bulldozer ak Petit Lo ñoom ñaar ñoo war a bëree Lamine acca ñu dem. face à face. face à face bu am solo foofu la waaw waaw.